Seydina Ousmane Sonko këpp ku ko bañ di ko xeex ni du seytaane la kon santal yàlla boo ko bëggee gëm ko ànd ak moom tous Sonko bono réyo bewo soxoro si so rewo iñaano ñaawo jikko tilimo do complot macro 15 ans impôt lu bolo doro numéro 1 politico héros capo de capo te Siffo Sosso Sathio Sonko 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 Siffo Sosso Sathio noonu na fekki tàngal xolu seytaan lamiñu askan wi magal suñu ndaanaan Khalifa rappeur di sargal bi Superman ki yeewi Sénégal no reeni Ousmane mu sell mi yaaram kàngam di kemtaan di jëm mi xam-xam bu leer ni alxuraan doylu si am xol bi yaani asamaan réew mi day am ndam ak Sonko ñëpp kontaan Sonko dëgg góor am kóllëre te du war Sonko dëgg góor ak a mën a bëre kaar-kaar ñi dëgg gëmu dóor tey ñu ngi si ay tar-tar dëgg rek a wóor te mooy mujj Allahu akbar lu ne ñu tuumaal rey ci ay jàmbaar ku ne ñu sosal dëkk sàcc ay milliards yàq suñu gaal nii gaalu xàcc ak xar jëleen seen wàll mooy wàllu bàcc ay yar Sonko Siffo Sosso Sathio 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 Africa frère, sœur, Ousmane Sonko une fierté, père imposeur de notre souveraineté, très cher libérateur dans toute variété, clair fondateur, moderne panafricanité. Soyez imitateur de cet homme de vérité, l'homme aux bonnes valeurs, riche en sincérité, une source de bonheur, fidèle en loyauté, prêcheur fédérateur, sûr en spiritualité, vertueux et courageux, meilleur politicien, audacieux, somptueux, technicien, tacticien. Il pèse Mandela, plus 100 Lumumba, plus 1000 Sankara, réveillera Africa. Sonko Siffo Sosso Sathio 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 Sonko bono réyo bewo soxoro si so rewo iñaano ñaawo jikko tilimo do complot macro 15 ans impôt lu bolo doro numéro 1 politico héros capo de capo te Siffo Sosso Sathio Sonko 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 Siffo Sosso Sathio